alhamdulillah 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 bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah ayni albarakati ayni alyumni ayni alsaadati ayni alxayri والنور والسر صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره الأول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yu tedd yi ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel dama yëkkati sama kàddu ngir laaj yu bari yoo xam ne mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi ñu ngi ma koy laaj ci xew-xew boo xam ne xew na ba tey génnul ci balaa bii lëmbe àdduna ñuy ñaan yàlla mi ko tege yàlla na ko teggi te moom rek moo ko man yàlla na ko teggi nag ci barke yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam teggi koy ci barke alquran léegi loolu mooy benn kawar bu ñuy wax ci ne dafa nekk ci kaamili alquran yi man nag wax dëgg yàlla li tax may wax nekkul ne damay défendre ne kawar bi dëgg la walla du dëgg déedéet waaye li tax may wax mooy ne ñi ko doon dëggal ci rafet njort bëgg naa kenn bañ leen a yedd ak kenn bañ leen a jam ñi ko weddi it ñoo moom seen ngëm kenn du leen forcer ne nañ ko gëm waaye nag ci biir weddi gi daa am ñoo xam ne seen weddi ya dañ caa dugal kàddu yu ëpp ndax buñ demee ba ne kawaru yonentu yàlla muhammad mënta jëriñ dara loolu daal jàpp naa ne jullit bi gën a néew ngëm yàlla sañu ta wax loolu waxuma ku ñu naan borom xam-xam nga waxuma ku ñu naan daaya nga kuy oote ci yàlla ne yaay taxawal diine bu boobaa na la wér ne réer nga wala seytaane jekku na la bu dee wér na ne loolu borom wax na ko ci loolu nag laa bëgg a wax li ma ciy njëkk a wax it mooy ne li ma ne ñi ko gëm bu leen kenn yedd dañ koo teg rek ci min baabi xusni zann ci buntu rafet njort te loolu ñun sunu madrasa muy tasawuf loolu mooy fondement bi ko tabax rafet njort kii di Seydi Mouhamadou Saghir bu nu Mbodja Tishiti dafay wax ci téeram bu ñu wax sariyatul xaqi wal intisar mu ne fal fuqara banaw ala tasdiqi wal fuqaha banaw ala taxqiqi fa xusnu wannin inda lawalina aslun wa aksuhu lil axirina mu ne dafa am ñu ñuy tuddee alfuqara mooy suufiyanke yi am ñu ñuy tuddee alfuqaha mooy borom xam-xam yi nga xam ne nekkuñu ay suufi mais ay jullit yu baax la mu ne ñoom suufiyanke yi daal seen ngir seen yoon dañ koo tabax ci baasu rafet njort ci yàlla ak rafet njort ci jaami yàlla loolu la yonent bi wax ci xadis ne xaslataani laysa fawqahuma shay'un min alxayri xusnu zanni billah wa xusnu zanni bi ibadillah ñaari jikkoo ngi nii dara féetewu ko kaw ci yiw rafet njort ci yàlla ak rafet njort ci jaami yàlla yi yeneen ñaari jikkoo ngi nii dara yeesu leen ci mbon ñaaw njort ci yàlla
ak ñaaw njort ci jaamu yàlla. moo tax suufi toujours bu mbir ñëwee rek da ciy rafet njort te néew na nag aji rafet njortoom lu rafet loola nax ko donte sax ay nax la mais yàlla dana ko fekk ci njortoom lu rafet ba jëriñ ko ca. Seydina Omar ibnul Xataab dafa bëri woon ay jaam mais biñ xamee ne Seydina Omar dafa bëgg julli jaam yi ku bëgg a gore rek da ngay fexe daal balaa waxtu waajoot nga jàpp jiitu Seydina Omar ci jàkka ji bu la fa gisee ñaari yoon ñetti yoon rek ne la yow goreel naa la. ñu ne ko gis nga sa jaam yii dañ lay nax dong mais yàlla tolluwu leen noonu jàkk tolluwu leen noonu dañoo bëgg a gore dong. mu ne man xadaana fillahi in xadaana la mu ne ñun Umar day ku ñu nax ci yàlla rek ñu naxu ca nangu nañu ku ñu nax ci yàlla ndax mbir boo ko gëmee te muy dëgg ci yow te mënuñ la caa nax rek gëm nga des na. looloo waral xoolal ku ñu ne la dafa am ku gént gis yenent bi xoolal lim la wax de waxul gis Jean waxul a gis Paul waxul a gis seytaane gént naa gis yenent yàlla Muhammad mu ne ma demal ci kaamil bi bàpp Baqara boo ko ubbee page par page da nga ci gis kawar riwaayaat yi wuute na ñii ne kawar yonent bi la ñii ne kawar rek kawar boobu dana jëriñ nangam dana jëriñ nangam kooka ne man de def naa ko keneen ne def naa ko keneen ne def naa ko waaw ñu wax la ko yow ngay ab jullit yow seetatoo ki wax mais li ñu la wax nga seet yonent bi lañ tudd alquran lañ tudd kon foofa ku tuumaal karafet njortu ba def loola ne dafay shirk ak dafay def lii dafay def laa dëgg-dëgg seet lu wut li mu wax loolu bokkul ak shirk. kooka barke bi ci yonentu yàlla Muhammad barke bi nekk ci alquran moom la gëm ba tax mu def la mu def. nañu rafet njortu ca ka def ak ka gëm bañ a dal ci kawam di ko tuumaal ci shirk. surtout ñi def nag am na ci ñoo xam ne ñoom dara mënta tax bañ bokkaale yàlla ak dara ndax lay tomb bokkaale bi yàlla buddeeku na ci seen xol ndax ñoom wahdaaniyatullaahi rek moo sax ci ñoom. kon dëgg-dëgg ñooñu tuumaal leen bokkaale yàlla nit mën nga weddi dara mais ca biir weddi ga nga leeral rek ne gëwuma ko ndax joxe say lay ku ne am nga ci droit ndax gëm ak weddi ñoo fi ne ndax ba ci alquran jii ñuy wax sax am na ñoo xam ne ba tey gëmuñu ne yàllaa ko wax dañu gëm ne yonentu yàlla Muhammad moo ko keree rek wax ko alquran ji ci boppam jëmme alquran ji kon gëm ak weddi ñoo fi yàgg nañ mais nag ci biir weddi gi na rafet mais nekkul nag nga di ci profito pour xas ay jullit pour tuutal leen pour doyadal leen amul benn jullit buy am intention di jóg di bokkaale ak yàlla kooku benn jullit du ko def. kon ñooñu gëm mbir mi ngir rafetum njort nañu leen bàyyi ci seen rafet njort ñi nga xam ne dañu def ixtiyaat dañu moytu ñoom it nañ leen bàyyi ak seen gis-gis lii moo war a tax lislaam bi am doole lii moo war a mën a tax jullit ñi nekk ci jàmm ndax jullit ñëpp du ñu mën a bokk benn gis-gis ci benn masala saxaaba yi sax dañ daan wuute mais wuute bi na rafet bu mu jur noonoo bu mu jur xastante bu mu jur tàqalikoo wuute doole la mais nag tàqalikoo baaxut day damm doole dafay dindi ndam te bu dee ci buntu ñi ne gis nañ yonent bi gént nañ gis ko boo demee ci al mufhim muy sharha imam muslim imaamul qurtubi moo ko def moo defar téere boobu al mufhim fi sharhi sahihi muslim ci baabu ru'yati nabi ci buntu gis yonent yàlla muhammad ci nelaw wax na fa ne man ra'ani fi lmanaami faqad ra'ani fa inna shaytaana laa yatamathalu bii
képp ku gént gis ma ci nelaw man yonent bi man nga gis ndax seytaane duma misaal kooku hadis la beneen riwaaya mu ne fa inna seytaana laa yambagi an yatashabbaha bi mu ne seytaane du yell mukk ba mu may niru lu beneen riwaaya laa yambagi an yatamathala fi suurati yi mu ne seytaane du feeñu keneen ci sama melo hadis yooyu yaatu nañu boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu yaatoo waaye kii nga xamante ne ni mooy imaamul Qurtubi bi muy shara hadis boobu indi na fa ay qissa ba mu indil boppam moom yoo xam ne dal na ko ay yoon ci ay gént yu muy gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu muy wax ak yonent bi noona mu ko gisee ca gént ga noonu la koy gisee yaqazatan ci lu ay nelaw te du sax soxla taawil mu nettali ci yu gudd yoo xam ne daanaka bu ma ko jëlee dafay tax sunu waxtaan bi yàgg mais pour walla rek ne kon gént ne gis naa yonent bi léegi foofu xanaa kay kane gént naa ndax wér na ne gént na wala géntut foofu mooy problème bi mais am maa ko képp ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo gis ci moom ak lu mu la wax rek xamal ne loola mbirum seytaane bokku ci te it bi ñu waxee saaru baqara lañ wax waxu alquran ji yëpp mais li gën a siiw mooy ne dañ ne da nga ubbi ci saaru baqara danañ rafet njortu ci baqara ndax si hadis abi hurayrata daf ne inna shaytaana yafirru min al bayti allazi tuqra'u fihi al baqara rawahu muslim si na abi hurayrata mu ne seytaane dafay daw néeg boo xam ne ñu ngi fay jàng saaru baqara yonent bi moo ko wax kon ba tey kawar bi fan ñu koy wër loolu palaasu seytaane de fa ko gaa yi koy wër ci biir saaru baqara kon léegi suratul baqara hadis dikkaat na ci yonentu ne suratul baqara fiha ayatun hiya sayyidatu ayil quran saaru baqara aaya nga ca boo xam ne mooy sangi aaya alquran yi laa tuqra'u fi baytin wa fihi shaytanun illa xaraja minhu ayatul kursi rawahu alxaakim wa saxahahu mu ne saaru baqara aaya nga ca boo xam ne mooy sangi aaya alquran yi teesu ko jàng cib néeg fekk seytaane nga fa lu dul ne seytaane sa dana génn ca néeg ba mu ne aaya boobu mooy ayatul kursi dégg nga xadiisu Sahl ibnu Saadin sax moom daf ne yonentu daf ne man qaraa fi baytihi laylan lam yadxuli sheytaanu fi baytihi thalaatha layaalin mu ne ku jàng saaru baqara guddi ci néegam mbaa ci këram ga dana tegale ñetti fan yoo xam ne seytaane du fa tabbi ñetti guddi wa man qaraaha nahaaran lam yadxuli sheytaanu baytahu thalathata ayaamin mu ne ku ko jàng ci këram bëccëg da nga tegle ñetti fan yoo xam ne seytaane du dugg sa biir kër kon xam nga fa ñu tudd bu fekkente ne du dëgg maanaa lu ñu protéger la muy alquran muy yonent bi surtout muy saaru baqara bi nga xam ne yonent bi wax na ci lii kon ma ne nit boo dee weddi dara wala ngay corriger nit na nga ko corriger ci façon bu rafet bu nooy waaye bul gaaw rek ku rafet njort ci dara ndax bu wéroon ne yonentu moo wax loolu ci gént rek bu boobaa kooku amatut werante ndax yonentu bi garanti na gis ko ci gént te des na ko gis kon loolu moom mooy li ma doon wax ci li aju ci loolu wa amaa nag bu dee li aju ci ki nga xam ne mooy ñi wax ne kawaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul li ma bëgg ñu xam ko rek mooy ñooñu liñ bëgg a weddi mooy tabarruk mooy barkeelu lañ bëgg a weddi barkeelu nag dinaa leen wax ne kenn mënu koo weddi
ci lislaam kawarug yonent bi dinañ fi ñëw waaye saxaaba yi daanañu barkeelu ci jëmmi yonent bi daanañ barkeelu ci lu jóge ci jëmmi yonent bi di dund yonent bi daana yëkkati di leen jox ñuy barkeelu loolu nag dinaa ci tudd rek tuuti ci ay xadis yoo xam ne yu wér la. xare Badar yonent bi muy defar sàppe yi yor aw yetam romb na ku ñu wax Sawaat bun Gaziya muy xalifu bani Najaar moom taxawul taxawaay bu jub ci sàppe yi dafa gën a dugg yonent bi dal di koy kii ak yatam bi laal ak yatam ci biir ni ko istaqim yaa Sawaat jubal dugal ci sàppe yi mu laal koog yet bi Sawaat ne ko aw jaatani yaa rasulallah gaañ nga ma de yow yonent bi ay yonent bi gaañ nga ma de waqad bu'ithta bil haqqi wal adli te yàlla ci dëgg ak maandu la yónni damaa bëgg a fayu yaa ngi dégg yonent bi daal di muri biiram ne ko istaqid yaa Sawaat mu ne ko kaay fayu yow Sawaat daal di ñëw ba jub biirub yonent yàlla Muhammad daal di doq yonent bi fóon ko ci doq daal di jël gémmiñam ga teg ko ci biiru yonent bi daal di fóon biirub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko maa xamalaka ala dalika lan moo la xiirtal ci li nga def mu ne ko yaa rasulallah li xewkat gis nga ko mooy maa ngi nii ci toolu xare nar a jàkkaarloog noonu yàlla yi te yaakaar naa du ma ñibbi sama kër fi laay des ma bëgg nag sama der bii mu jalaalanteeg sa der nga xam ne bu may génn àdduna day fekk sama yaram wi sa yaram la mu jalaala loolu du barkeelu may laajte ndax loolu barkeelu la wala du barkeelu léegi Urwata ibnu Mas'ud as-Saqifi muy sayyidu ahli Taif moom nettali na ci sulxul Xudaybiya bi ko waa Quraysh yónnee ci yonentu yàlla Muhammad ne ko na dem wax ak moom pour ne ko bu mu dugg Màkka ren nanguwuñ muy xissa bu siiw Urwata ibnu Mas'ud as-Saqifi la ca am solo mooy mahallu shahid bi bam ñibbee ci waa Quraysh yi ko yónni woon wax na leen ne maanaa dikk naa ca Kisra ca nguuram ga muy buuru Faris dikk naa ca Qaysar ca màggaayam ga waaye gisuma ab buur ci aw nitam ba mel ni sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biiri saxaabaam mu ne gis naa gaa yoo xam ne du ñu bàyyee yonent bi dara di ko dal yéen waa Quraysh nag na ngeen xool lu ngeen di def ndax yéen kat mbir mu rëy gaar na leen dégg nga bokk na ca lam nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa mu ne fa innahu kaana laa yatawaddau waduan illa kaadu yaqtatiluuna alayhi yatamassaxuuna bihi wa ida takallamu xafadu aswaatahum indahu wala yuxidduna annadara ilayhi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaabaam yi yonent bu jàppee ba desal ndesiitu njàppum yonent bi dañ ciy reyante ku nekk di naan maa ciy naan ku nekk naan jox ma des bi mu barkeelu loolu du barkeelu bu saxaaba yi doon def
dégg nga yaqtatiluuna alayhi yatamassaxuuna bihi yemul ci ne dañuy jël loola yaa ngi dégg di ko barkeeloo de dane dañ ciy reyante daf leen di jaral ñu reyante ci pour jot ci desu yonent bi ba pare dañ koy raayoo bu ñu waxee dañuy suufeel seen baat ci yonent bi kenn ci ñoom du yëkkati kàddoom ci ko kàddu yonent bi te it du ñu jël seeni bët ne jàkk rek di ko xool fixé ko seeni bët ngir lan wormaal buñ ko wormaal ak respect buñ ko jox dégg nga am na xadis beneen boo xam ne mu ngi ci Bukhari ak Muslim ñu jële ko ci Abi Musa al-Ash'ari ñu nettali ne nekkoon naa fa yonentu ba fekk yonentu mu nga ji araana diggante Makka ak Madina mu ànd ak Bilal benn sàmm dal di ñëw ne yow yonentu yàlla Muhammad doo ma jox li nga ma digoon yonent bi ne ko bégal mu ne ko bëri na bégal yi bëri na ci man li nga may naan bégal rek ba kañ yonent bi daal di xool sahabaam boobu di Seydina Abi Musa al-Ash'ari ak Seydina Bilal al-Habashi radiyallahu anhu mel ni ko xaw a mer mu ne leen ah waa ji de delloo na mbégte mi yéen nag nangu leen mbégte mi abshir baatu bégal boobu ma ko wax gàntu na ko waaye yéen bu leen ko gàntu kaay leen jël mbégte mi qaala qabil naa ñoom ñaar Abu Musa al-Ash'ari ak Seydina Bilal ñu ne ko ñun nangu nañ mu ne yonent bi daal di woote ne nañ ko indil benn ndab bu def ndox lan la yonent di wax fa xasala yadayhi wa wajhahu fii mu jël ñaari loxoom yi raxas ko ci biir ndab li sëlmu ci ndab li wa majja fiihi mu yàbbi ci ndab li yàbbi ci biir ndox mi lu mu ca teg summa qaala ishraba wa afriga ala wujuhikuma wa nuxurikuma wa abshira mu ne leen naan leen ci xoolal de ndab loo xam ne yonentu da caa raxas ñaari loxo sëlmu ca gallax ndiku yàbbi ca ba pare jox leen ne leen naan leen ko wa afriga ala wujuhikuma te bu ngeen naanee ba pare na ngeen ko def ci seen kanam wa nuxurikuma ak ci seeni put wa abshira te ngeen bég nee na fa axasa al qadxa fa faala ñu daal di jël saye léegi ñu xaar tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen ishraba minhu wa afriga ala wujuhikuma wa nuxurikuma wa abshira mu ne leen naan leen ci bu ngeen naanee ba pare te ngeen sotti ci seen ñaari xarkanam ak seeni put te ngeen bég léegi nee na Seydina Abu Musa al-Ash'ari ak Seydina Bilal radiyallahu anhuma ñu daal di jël ndab la ñu def li leen yonent bi wax maanaam ñu naan ca ndox mooma nga xam ne yonent bi da caa raxas ñaari loxoom sëlmu ca yàbbi ca gàllandiku yàbbi ca bañ naanee ba noppi mu ne fa naadat ummu salamata min wara'i sitri an afdula li ummikuma fa afdala laha minhu taifatan mu ne soxna ummu salamata yaayu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yaayi xeet wi booba mu ngi ci biir xayma booba jigéen ñi dañ leen di defal mbañ gàcce mooy daal benn miir walla benn barrage bu dox seen diggante ak góor ñi ba jigéen góor dana dugg ba génn te du gis jigéen yi ci kër gi ba tey loolu mooy dëkkiinu sunna buñ ko mënoon di def loolu moo gënoon
appartement góor ñi ak appartement jigéen ñi dafa war a beroonte soxna Umu Salamata nag daal di woote ca gannaaw desalal leen seen yaay ne comme moom soxna su yonent bi la dégg nga soxnaam yi moom yonent bi yaayi jullit ñi lañ mu ne leen desalal leen seen yaay nee na ñu desalal ci soxna Ummu Salamata moom it mu jël barkeelu ak xoolal lan moo gën a rëy barkeelu gii nga xam ne Seydina Bilal ak Seydina Abu Musa al-Ash'ari ñoo ko def ci ndox moo xam ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajaa raxas loxoom sëlmu ca galaxnde ku yàbbi ca ñu naan ca raay ci seen kanam raay ci seen baat ba noppi soxna si yonent bi nga xam ne soxnaam la ba mu déggee loolu mu ne desalal leen ma ci ñu jox ko ca des ba moom it mu barkeelu ci te hadis boobu imaamul Buxaari yi génne na ko ci kitaabul Maghazi ci gazwatu Taif boo demee ci saxiixil Buxaari di nga fa fekk hadis boobu boo demee ci Muslim génne na ko ci kitaabu fadaili saxaaba ci buntu fadailu abi Muusa al-Ash'ari nga gis ne kon xadisa ngoogu boo xam ne tegtale na ne saxaaba yi daanañu barkeelu ci desu yonent bi imaamu Nawawi ci sharxa Muslim daf ne xadis bi wa fi lxadisi fadilatun zahiratun li abi Muusa wa Bilal wa ummi Salamata radiallahu anhum mu ne xadis bii nag ngëneel lu feeñ a ngi ci lu ñeel abi Muusa al-Ash'ari ak Seydina Bilal al-Habashi ak Sayyidatna Ummu Salamata radiyallahu anhum wa fiihi istihbaabu al-bishaara wa istihbaabu al-izdihaami fi ma yutabarraku bihi wa talabuhu mimman huwa ma'ahu wal musharakatu fihi mu ne moom imaamu Nawawi mu ne dinañ jàng ci xadis bi ne sopp nañu nit di bégal nit di ko wax lu koy bégal jàng nañ ci xadis bi ne lu ñuy barkeeloo sopp nañu ñu di ci raj-rajloo di ci buuxante ku nekk di njëkkante jox ma ci ka ko yorit sopp nañu nga ne ko may ma ci sopp nañu it nga bokk yow mi ko amit nga xajal ci nit ñi ba ñu mën cee jot kon xadisa ngoogu boo xam ne rek doyoon na ci dégg nga xadis buy tegtale ne barkeelu lu wér la ci yonent bi ak ndesam te saxaaba yi dañ ko doon def bii barkeelu sax moom faf nekkut ne ñoom saxaaba yi yonentoo desal ñu jël mais yonentoo def ba pare jox leen kon loolu day wane ne sax barkeelu luñ digle la saxaaba yi ridwanullahi alayhim daanañu barkeelu ci tufliitu yonent bi aw lor wu jóge ci gémmiñam daanañu barkeelu ci desitu njàppam daanañu barkeelu ci kawaram daanañu barkeelu ci ndab loo xam ne moom yonent bi da cee naan waaye daanañ sax barkeelu ci ndab loo xam ne dañu naan lii de yonent bi moo ko moomoon rek ñu jóg ci barkeelu bu dee barkeelu ci tuflitam mbaa ci aw loram ba tey boo demee ci saxiixul Buxaari ci qissay sulxul Xudaybiya bi ma njëkkoon a junju sànq wax na fa ne annahu kaana ida tanaxama alayhi salaatu wassalaamu axada alsaxaabatu nuxaamatahu wa dalakuu biha wujuhahum wa ajsaadahum wa huwa yanzuru ilayhim wa ida tawadda kaadu yaqtatiluuna ala waduihi kooku mu ngi ci saxiix al-Buxaari ci xadis bu gudd mooy xadisu 2000 mooy xadisu numéro 2731 ci saxiix al-Buxaari mu ne yonent bi kaana iza tanaxama nekkoon na bu xaaxtandikoo aw tuflit alayhi salaatu wasalaam axaza saxaabatu nuxaamatahu saxaaba ya dañuy jël tuflitam wa tuflit wa dalaku biha wujow ñu bomb kook seen kanam ñu jël tuflit wa bomb ko ci seeni kanam barkeelu gën naa rëy lii
aw tuflit wa ajsaadahum ak seeni yaram wa huwa yanzuru ilayhim te fekk yonentoo ngi leen di xool yonentoo ngi leen di gis ñu koy def ba pare mu noppi te yonent bi lépp lu mu noppi rek loola lu baax la ndax ku war a digle wala tere bu noppee ci mbir terewu ko day tegtale ne mbir mooma lu baax la loolu mu ngi bokk ci li ñu tuddee al iqraar ci xeeti sunna yi la bokk mu ne it bu yonent bi jàppee dañuy xawa reyante ci desitu njàppam loolu mu ngi ci sahihil Buxaari jël siwaatal ci sahihil Buxaari ci beneen buntu ci baabu xaatimi nubuwa jële nañ ci Saayib bun Yazid mu ne zahabat bi xaalati ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat ya rasulallahi inna ibna uxti waqaa dégg nga fa masaxa rasi wa daa li bilbarakati wa tawaddaa fa sharibtu min waduihi ba tey xadis bu gudd mu ne sama tànta yóbbu na ma ci yonent bi mu ne yow yonentub yàlla bi sama doomi rakk ji kat dégg nga dafa am lu ko dal mu ne yonent bi raay sama bopp bi ñaanal ma barke ba noppi mu jàpp ma naan ca desitu njàpp wa kooku beneen xadis la ba tey boo demee ci baabu sifati nabii imaamul Buxaari génne na fa xadis jële ko ci abi juhayfata wahab bun abdullahi suwaa'i wax na ci xadis ba ne wa qaama annaasu fa jacaluu yaxuduuna yadayhi fa yamsaxuuna bihima wujuhahum mu ne nit ñi ca jeexital ca catu xadis ba mu ne nit ñi dañoo jóg tàmbali jàpp loxob yonent bi di jàpp ñaari loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël loxo yonent bi di ko raay ci seen kanam maanaam yonent bàyyee leen loxoom yi ñuy jàpp ci loxo yonent bi jël tenqam yi di ko teg ci seen kanam yi maanaam ñu mel ni ñuy fóon loxo bi bay jël loxo bi di ko teg ci seen kanam yi di ko raayoo qaala fa axadtu bi yadihi fa wadaatuha ala wajhi nee na man itam man Abu Juhayfa ma jàpp loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wadaatuha ala wajhi ma teg loxoom bi ci sama kanam fa ida hiya abradu min athalji mais bi ma tegee tenku yonent bi ci sama kanam ma fekk ko moo gën a sedd galaas wa atyabu raihatan min al miski te moo gën a tey xet ci gëttug misk parfum misk loxo bi yonent bi moo ko gën a xeeñ mais yàpp tenk bi moo gën a sedd galaas sallallahu alayhi wa sallam kooku waaw léegi loxo boobu nit ñi jëloon di ko raay ci seen kanam yi pour lan ñu ko ci doon raay waaw léegi ndax kawar gi bokkul ci jëmmam jooju la ne ca loxo ba nekkul ca kawar ga aywa xadisa ngoogu ba tey boo xam ne imaamul Buxaari moo ko génne ci baabu sifati nabi ci abi Juhayfa moomule mu ne dufi'tu ila nabii sallallahu alayhi wa sallam wa huwa bil abtahi fi qubbatin kaana bil haajirati mu ne indi nañ ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci abtah ci xuri Màkka yi mu nekk ci benn qubba ci njolloor fa xaraja bilaalun fa naada bi solaati summa daxala mu ne bilaal dal di génn oo nit ñi ci julli maanaam dal di nodd après mu dugg fa axraja fadla wudui rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wudui rasulillah mu dal di génne ndesiitu njàppum yonent bi fa waqaa annaasu alayhi yaaxuduuna minhu mu ne nit ñi dal di tabbi di jël ca ndesit ma kenn ku nekk di jël ca la yonentu ba desaloon ca njàpp ma di ci barkeel kooku it mu ngi ko Sahih al-Bukhari mu ne daan dajale sax ndox mi nga xam ne yonent bi jàppe na ci ñu def ko ci ndab di ko barkeeloo ngir ne laal na jëmmam di tedd ci boobu xadis it imaamul Bukhari génn na ko
ci kitaabul wudu ci baabu istimaali fadli wadu innaas. imaamul Buxaari génnewaat na ci kitaabul libaas ci baabu alqubbatu alxamra min adami mu ne abi juhayfa nee na ataytu nabiya wa huwa fi qubbatin xamraa min adamin dikk naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko mu ngi ci qubba bu xonq boo xam ne ñu ngi ko ràbbe der wa raaytu bilalan axada wadu an nabii sallallahu alayhi wa sallam ma gis bilaal mu jël desitu njàpp yonent bi. gis nga nag wudu ak wadu du benn ci luxa. al wudu mooy jëmmi njàpp mi, al wadu mooy ndox mi nga xam ne ci nga doon jàppe wala desitu njàpp. moo tax wadu dégg nga desitu njàppum yonent bi. wannaasu yabtadiruuna al wadua nit ña di njëkkante desitu njàppum yonent bi ndox ma. fa man asaaba minhu shay'an tamassaha bihi mu ne képp koo xam ne dara laal na la ci nga dal di koy raayoo. déglul bu baax de wa man lam yusib minhu shay'an képp koo xam ne nag dara laalu la ci axada min balali yadi saahibihi mu daal di raay mu daal di jël ca tooy tooyu loxo ka ko jege. maanaam ku am ca des wa day jël raayoo ko, ku ko amut bu fekkente ne am na menn mbokkam ci saxaaba yi loxoom tooy na ca des wa mu raay ca tooy tooy loxo ko ka raay ci yaram. lii itam xadis la boo xam ne dégg nga leer na. loolu yooyu yëpp ay ahadis la yu leer. aytul qasid mooy saxaaba yi naka lañ daan barkeeloo ci kawaru yonent bi te daanaka nag kawar gi sax moom mooy wax ji. danaa itam nekkul ne damay défendre ne kawar gi ñu wax ni mu ngi ci kaamil bi dëgg la mu ngi ci ak nekkul ci kawaru yonent bi la ak du kawaru yonent bi man du loolu lay défendre. man li may défendre mooy ku wax ne kawaru yonent bi amul njëriñ, ku wax ne kawaru yonent bi mënta faj dara, di tuutal lu bàyyi ko ci yonent bi ak di wet di barkeelu, kooku laay waxal. mu ne wér na ci xadis buñ jëlee ci Seydina Anas ibnu Malik, xadis boo xam ne imaam Muslim moo ko solo ci saxiix Muslim. mu ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama walxallaaqu yaxliquhu wa ataafa bihi asxaabuhu fama yuriduuna an taqaa sha'ratun illa fi yadi rajulin rawahu Muslim. Seydina Anas mu ne gis naa yonent bi di watu, watkat bi di ko watkat boobu nag xaafis ibnu xajar wax na ci fatxul baari ne dañoo uute ci aw turam. mu ne waaye li wér mu ngi tudd Maamar bun Abdullah, am na ñu ne mu ngi tuddoon Xiraash bun Umayya, dégg nga ak lu mën a xew Xiraash bun Umayya wat na ko wala Xuraash, dégg nga ca Xudaybiya moo ko watoon. beneen watkatam bi nag muy Maamar bun Abdullah moo daan wat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bi muy wat yonent bi saxaaba yaa ngi ko wër, bëgguñu benn kawar tàbbi lu dul ci loxo kenn ci ñoom. maanaam kawar gi bàyyi ko ci bopp yonent bi duñ nangu mu laal suuf. kawar bu watkat bi wat rek am ko jël pour la pour barkeeloo ko. xadis boobu saxiix Muslim mu nga fa. boo demee it ci saxiix Buxaari mu jële ci Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamma xalaqa ra'sahu kaana Abu Talhata awwala man axada min sha'ri. mu ne yonentu ba mu watee boppam ba Abu Talhata moo njëkk a jël ci kawarug yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. am na téere bu ñuy wax Masnadu Abi Uwaana,
téere bu wér la ci téere xadis yi wax na ci saxiixam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amara alxallaaqa fa xalaqa ra'sahu dafa digal watkat bi mu wat boppam wa dafaa ila abi talxata ashiqa al aymana mu ne wàllu ndeyjoor gi kawar gi ci bàyyikoo yépp yonent bi jël naaxu kawar ba jox ko abi talha al ansaari dégg nga summa xalaqa ashiqa al axara fa amarahu an yaqsimahu bayna annaasi bi mu watee nag wàllu càmmoñ gi ci boppam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama mu dal di ne abu talha léegi nag kawar googu séddale ko nit ñi léegi lan moo tax kawar gi waxul ne nañ ko suul mais nañ ko séddale nit ñi pour lan ñu di ko barkeeloo xadis boobu imaamul buxaari kii abu uwaanata génne na ko muslim génne na ko ci jële ko ci ibnu uyayna dégg nga ci jamonoy aj loolu wat googu mu ngi amoon ci jamonoy aj nee na sax ne ko aqsimhu bayna annaasi léegi loolu leer na ba tey jii dikk na ci minhaaju nawawi mu ne yonent bi bi mu ñëwee Minan ci xajjatul wadaa mooy aj gi mujj aj ba ñëw jamra daa continuer di labbayka ba sànni jamra ba mu ñëwee ci dalam ci Minan mu daal di loj hadiyoom mu ne watkat bi kaay nga wat mu ne ko waaye watal njëkk la wat wàllu ndeyjoor gi ndekete kon wat dafa am nuñ koy jaare booy wat da ngay njëkk a wat wàllu ndeyjoor gi mu daal di summa jaala yutihi naas mu daal di jël nag kawar ga di ko jox nit ñi di leen ko séddale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xaalid bunul Walid jàmbaar ju mag jooju ci lislaam moom bi nga xamante ne ni ñu ngi séddale kawar yooyu kawar gi féete ci wàllu jë muy naasiya muy ceq kawar googu moom ci la daje woon xam nga ku ne sédd nañ la dara kawar gi tolloog kawaru jëhu yonent bi Xaalid bunul Walid loolu la ci amoon boo demee ci shifa bu Qaadi Iyaad muy téere bu siiw ci siira mu ne yonent bi amoon na ay kawaram yu nekkoon ci mbaxanam Xaalid bunul Walid falam yashhad biha qitaalan illa ruziqa nasr mu ne Xaalid bunul Walid moo tax mbaxanam moomu mosu koo sol ci xare lu dut ne mooy gañe ci barkeb lan kawar yonent bi bu nekk ci mbaxanam la ba tey imaamul Buxaari génne na ci saxiixam ci kitaabul wudu mu ne ibnu sirin wax na ne wax naa ubayda ne ko indana min shaari nabii sallallahu alayhi wa sallam asabnaahu min qibali anas aw min qibali ahli anas ñun de amee nañ fi kawarug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko jële ci anas mbaa ñu ngi ko jële ci waa kër anas mi doon xaadimu rasul ki daan liggéeyal yonent bi mu ne ubayda ne ko la an takuna indi shaaratun minhu ahabu ilayya min addunya wa ma fiha mu ne ko ma am benn kawar rek bu bàyyi ko ci yonent bi moo ma gënal àdduna ak li ci biiram benn kawar rek bu bàyyi ko ci yonent bi moo ma gënal àdduna ak li ci biiram kooku day du wax mukk ne kawaru yonent bi amul njëriñ wala amul solo bu dee ci riwaaya Ismaayil yi daf ne ahabba ilayya min kulli safraa wa bayda daf ne kawaru yonent bi moo ma gënal lépp lu gel ak lépp lu weex lu gel mooy lu jaune mu ngi ci jublu wurus lu weex mu ngi ci jublu xaalis moo ma gënal xaalis moo ma gënal wurus moom kawaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax keroog xare Yamaamata mbaxanam Xaalid bunul Walid moomu nga xam ne kawaru yonent bi da caa nekkoon
bi mu rotee ngir kërti kërti xare bi dafa daw di toppiwaat mbaxana mi ba jëlaat ko. lenn ci saxaaba yi booba xamuñu woon lan moo ne ci mbaxana mi, ñu xaw a daal naqarlu Xaalid li mu def ak ni mu duggewaat ci biir yéefar yi buñ ko farayoon, dégg nga, ak moom ni mu doone général ak doon yaakaari saxaaba yi di jàmbaar ju mag. Xaalid ne leen inni lam afal dalika li qiimati alqalansuwati, defuma loolu ngir valeur bi mbaxana mi am, lakin karihtu an taqaa bi aydi almushrikina wa fiha min shaari nabii sallallahu alayhi wa sallam. mu ne waaye damaa bañ mbaxana mi tabbi ci loxoy bokkaalekati yàlla yi fekk kawaru yonentu yàlla Muhammad mu nga ci biir. gis nga kon ñooñu ni ñu faradu anhu wa asnaw alayhi. mu ne ba loolu amee sahaaba yépp dañoo gërëm, dégg nga, Xaalid bunul Walid ba pare tagg ko. lii boo demee ci umdatul qaari da nga fa fekk loolu, chara la ci charaay Buxaari yi. beneen xadis a ngi nii bu yéeme boo xam ne nag sax faf mu ngi ci sahihul Buxaari ci kitaabul libaas. ñu jële ko ci Usmaan bun Abdullah bun Mawhib mawla ali Talha. mu ne arsalani ahli ila ummi salamata zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne sama ñoñ sama waa kër dañ maa yónni ci ummu salamata soxna si yonent bi qadaxin min maa in, dégg nga, ci ndabal ndox min fiddati, ndabal xaalis, fiihi shaarun min shaari nabi sallallahu alayhi wa sallam. fekk na biir ndab loolu ay kawar yonent bi moo ca ne. wa kaana ida asaaba al insana aynun aw shay'un baasa ilayha mixdabahu fa atlactu fi ljulduli fa raaytu shaaratin xumran. mu ne bu fekkonte ne nit cat daf koo jàpp mbaa dara, dégg nga de, day yónnee ci soxna ummu salamata ndabam loolu. nee na bi ma demee ma yër biir ndab li, biir lu mel ni butéel la, ma gis ci ay kawar yu xonq. maanaam léegi xoolal xadis boobu naka la tegtalee ne ñoom saxaaba yi daanañu sax, dégg nga, boo demee ci Fatxul Baari bu imaam nu mu tuddati imaam Ibnu Hajar dafay wax ne wal muraadu annahu kaana man ishtaka, liñ ci namm mooy ne képp koo xam ne da nga doon jàmbat dara, arsala inaan ila ummi salamata, da ngay yónnee ndab ci soxna ummu salamata soxna su yonent bi, fa tajcalu fihi tilka shaaraati wa taxsiluha fihi wa tuciiduhu fa yashrabuhu saaxibu linaai aw yaxtasila bihi istishfaan biha fa taxsulu lahu barakatuha. mu ne ku doon jàmbat dara rek da nga yónnee benn ndab ci soxna ummu salamata, bu boobaa mu def ca kawar yooya, dégg nga, daldi ci sottim ndox, delloowaat kawar yi ci palaasam. bu boobaa ndox ma boroom ndab la bu demee mu naan ndox mooma mbaa mu sangoo ko, sàkku ci di ci faju ak di sàkku barke. waaw léegi lii lan moo ko uutaleeg xooj kawar naan? ba tey bu wéree ne kawaru yonent bi la, boo ko xoojee naan bokkaale woo yàlla. wala bu dee ku xooj kawaru yonent bi, dégg nga, naan ko bokkaale nga yàlla. kon bokkaale gi saxaaba yi ñoo ko njëkk a def. xadis baa ngi nii te mu ngi ci Buxaari. te itam boo demee ci Fatxul Baari sharaba Ibnu Hajar nee na istishfaan biha, dañ daan fajoo ca kawar yooyee. boo demee ci Qustalaani yi itam wax na lu demee noonu. loolu moo doon baaxu saxaaba yi ak ñi leen topp.
waaye boo demee ci saxiixayni jëlee nañ ci Saïd bin al-Musayyab mu ne Aba Ayuba al Ansari dafa jël ci kawari sikkimu yonent bi dara yonent ne ko laa yusibuka suu yaa Aba Ayub mu ne ko lu aay dootu la dalati mukk yow Abu Ayub comme yaa ngi yore sama kawar yu bàyyi ko sama sikkim Saabitul Bannaani nee na Anas ibnu Malik nee na ma bi mu demee ba dara desul lu dul wóolootul boppam mu ngi wuy ji boroomam dane ma haadihi sha'ratun min sha'ri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fadaaha taxta lisaani dana ko lii de ak kawar la ci kawar yonent bi teg ko ci sama ron làmmeñ bu ma faatoo jëlal kawar bi bu ma faatoo nga teg ko ci sama suufu làmmeñ nga suulaale ma qaala fa wadaatuha taxta lisaanihi fa dufina wa hiya taxta lisaanihi mu ne bi mu faatoo ma jël kawar ba def ko ni mu ko waxoon ma yëkkati làmmeñam bi teg kawar yonent bi ci suuf bañ koy suul ñu suulaale ko kawar boobu kooku Seydina Anas ibnu Malik moo ko def dégg nga mu ne soxna Ummu Suleymin daf daan lalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn der bu ñu wulli ñu koy wax nitu ci la daan endal bëccëg bu yonent bi nelawee nee na Ummu Suleymin dafay jël ci ñaqu yonent bi ak di jël ci kawaru yonent bi di ko boole ci benn butéel gannaaw gi am na xeeti gëtt guñ daan wax sukk xeeti façon parfum la mu ne day jël ñaq woowa ak kawaru yonentu booba dal di koy booleeg parfum booba nee na bi Anas ibnu Malik demee ba xam ne day faatu mu ne xeeti parfum boobu nga xam ne dañ ci daan tuur ñaq yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di ci defaale ay kawaru yonentu bi dégg nga gëtt gi ñu koy gëtte ci yaramam xam nga néew buñ ko sàngee ba pare di ko sàng dañ ciy defaale parfum nañ ca boole loola ngir lan ñàkku yonent bu sallallahu alayhi wa sallam ak ndox moo xam ne kawaram gi tooyal na ko dégg nga na ko nalaal yaramam ñu suulaale gannaaw loolu tegtale na itam ne saxaaba yi dañ daan barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mbëggeel guñ ko bëgg loolu yëpp ay ahadis la waaye sax imaam Ahmad ibnu Hanbal mi nga xam ne gaa yi ñu ngi ko tudde imaamu ahli sunna imaam Ahmad radiyallahu anhu amoon na ñetti kawar yu bàyyi ko ci yaramu yonent bi mu ne bés bu génnee àdduna nañ jël benn bi def ko ci benn bëtam bi ñu jël beneen kawar bi def ko ci beneen bëtam bi ñu jël beneen kawar bi def ko ci gémmiñam ngir lan tabarrukan bi athaarihi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ngi ko doon def ngir barkeeloo ko ci jeexitali yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon xam nga ne kawarug yonentu bi barkeeloo ko du yëfi jaahil barkeeloo kawarug yonentu bi du shirk billah bu wéree ne kawaram la waaw ma ne sahaaba yi ridwanullahi alayhim yemuñu woon sax ci barkeelu ci kawaru yonent bi rek ak desu njàppam ak tuflitam waaye lu cëram yi laaloon sax dañ ko daan barkeeloo lu mu laal rek bàyyi boo demee ci ummu saabit muy Kabshata bintu saabit di mbokkum Hassan bun saabit mi ñu xam mu ne daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa shariba min fii qirbatin muallaqatin qaa'iman fa qumtu ila fiha fa qata'tuhu rawahu tirmidhi wa qaala xadiisun xasanun saxiixun mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw sama kër man Kabshata bintu Thabit mu daldi fekk benn girba mooy mbuusi naar yooyu nga xam ne dañ daan fulli yàpp wi rek mbuus mi des ñu takk ñeenti tànk yi ak baat bi di ci def ndox loolu la ñuy wax girba
muy mbuusum ndox mbuusum der ngir seddaay ba mu ne ñu fekk ñu ngi ko wékk mu ñëw taxaw moom yonent bi naan ca buntu girba ba maanaam fa ñuy naane yonent bi daal di naane foofa waaye bi muy naan dafa taxaw nee na ma jóg dem ca gémmiñu girba ba ma daal di koy dagg fii yonent bi teg gémmiñam gi ma daal di ne ko tàppit daggu boo demee ci riyaadu saalihin imaamu nawawi daf ne wa innama qataatha li taxfada mawdia fami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tatabaraka bihi wa tasuunahu an il ibtidaal mu ne boo gisee mu dagg fa yonent bi tegoon gémmiñam gu tedd ga naan ngir mu sàmm bërëbu gémmiñu yonent bi ak di barkeeloo foo xam ne yonentu teg na fa gémmiñam mu ñoŋal ko du yàqu luñ toppee ahadis yi rot ci loolu mën nañu fee wax bu bët set ndax yu bëree bëri la dinaa leen rek delloo ci yéen gëstukat yi ci benn téere boo xam ne al allaama al muhaqiq al muarrix Muhammad Tahir bun Abdul Qadir al Kurdi al Makki kenn la woon ci waa borom xam-xam yi Makkatal Mukarrama yi mu ngi tudde téere bi tabarruku sahabati bi athari rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa bayaani fadlihi al azim man téere boobu maa ngi ko jënde woon Makkatal Mukarrama téere boobu képp koo xam ne dellu nga ci di nga fekk lu bari ci ni saxaaba yi daan barkeeloo ci jeexiiti yonent bi lu bàyyi ko ci moom muy ay mbubbam muy ay weexam mu di ay kawaram mu di dégg nga desiti ndoxam muy tuflitam muy ñaqam kon bu ñu kenn xeebal barkeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kon yal nañ yàlla may ñu bëgg yonent bi mbëggeel bu wér ci sunu xol yi ñu topp sunnaam waaye itam ñu fonk ko màggal ko ba lépp loo xam ne jokk na ci moom rek ñu daal di koy bëgg daal di koy fonk daal di koy wormaal lii daal laa amoon lu may leeral ci tomb boobu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu